لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. يلا تقول
كنتي فاميلي مي تي لو كوتانغي وانك لعلى خلق العظيم دا كوتانغي دا فيو سي جيكو لو مانغا وتا جولين بي جيكو رك مو ام سما تي موم وايا جولين ني تاي لان لي جيكو وار لاي كو سيت رب تبارك وتعالى علينا لا إكراه في الدين قد تبين المسلم من الغي فمن يكفر بالتاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انقسام لها والله سميع عليم برب لنا دينا لنا يوم جب لنا إسلام من جب برب قبل موي يوم جب ko gor gor la japp ko bumbu deugal ko ko baye baye la bumbu ko xamne wala mala jox li ci yalla mo ki jeri ni benn sahabi yu nepp leena wax ju am solo neena leendum lañuy tudde leendum taw moy jikko yi nga xamne mom la julit ni jikko wo legi leena juroomi la ndam mo am mo am juroomi la ndam yoy yeb ben fu nek am na lamp bo xamne julit bi mom la wara ñi ñe ko xam fa la way ja adullu ma ta khamsun wala sirajul khams mu ne juroomi la ndam yo xamne julit bi war na am lamp tej lay bu muy ñi ñe ko xam fa la way ja mu ne la ndam gi ñak gi moy hubu dunya bëgg la dunna lan moy lamp bi moy taxaw Allah ragal yalla e ki su ko di ragal no sara ragal yalla lu ko leex ak mu def mo ki nga xal ci alam islam tay bu ngeen xexé fu mel ni suriya nga xolam ko dem ak tay yi nga gisé xalé yi di dé jigéen ñi di dé da nga gis ku dé ba dox ci ndigil ta dara def ko lu bakkar te jundi ni ko def moy jang alquran di beug di ko jang moy neex non may la moy tay yeen ci salaam da ko ci ci doon jikko ñun ñi sanni jikko fele jël na tam ni jang alquran mu neex nga solo mu rafet subhanallah ala jikko bi tay xam nga ni soor ya ñafa tax bakkan lañuy xiyam parce que ñom ñom ñepp ñoo bokku dekk fo wallahi bo setan ni dir ak tay li ngeexu fu ci bakkan te ñepp ay jurel lay lolu doy awa julit ñi lay jël wacc jikko bu rafet lay jël wacc ragal yalla dañ xam ni diina du wul jëf ci zahir rek waye jëf ci zahir da wara am nak batin bu rafet batin bi mo la mo ragal yalla ñaari lu ndëm bi moy bakkar te doom adam bu ne man la ko ñaka def fop nga def bakkar lan moy lamp bi toy lay bi moy tawba tu delu ci yalla bu la ko ni mu la ñaka def bakkar dañ bari ngay def istighfar pour tu delu ci yalla yow ni parce que am benn julit bo xamne doom adam bo xamne mu ci nga ci def bakkar mu ta nek kon da delu ci yalla de bari istighfar mu ne ñaarel ba moy bammel bammel amna la ndum lan moy lamp ba moy bari moy tuddu yalla xol bo xamne dafa toy ci tuddu yalla mune ñeñal do moy sira kenn bu nekk dina ko jall mune lamp bi ñi ñité fofu moy taw yi bëtt ak yalla wëtt ak yalla moy dimbal ci jall jall sira mune juroom mel do moy la dem ak akhira mune jëf ju baax la fay dimbal ma la ko julit ñi waxi julit ñi ni ngeen wa ci jikko yu rafet yi islam dafa ñoo pour jikko diina jamm la du diina xeer islam du diina xeer yeen bi sallallahu alaihi wasallam jikko gon pour xeer la ni day ñoo ko soow mu ni ngeen xeer kon ni ngeen wa ci jikko yi ñe xatal ko an ibn abbas radiyallahu anhu جلس يوما في سن الكعبة مع الأصماء أصحابه فقال والذي لفت محمد بيده
أنا أخبركم بعفرة من أمتي لا ينظر الله إليهم بنعمته يوم القيامة إلى أن يتوب. فسكت الناس جميعا. فقال ابن عباس: يا رسول الله فداؤك أمي وأبي، من هؤلاء يا رسول الله؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أولهم إمام ظالم. ينجم يقول لك توكي بكتها بك أصحابي صحابي ولكو مولي صلى الله عليه وسلم من كائن المعنى الفكين ابن يوخمن يوم القيام برم بتبارك وتعالى بريليا صحابي ينجم من صحابي كائن المعنى فكين ابن يوخمن يوم القيام برم بتبارك وتعالى بريليا ويالا يرد فلنا جري ibu ibu amad da ko mi yalla yoni joge len na sunu baye ak sunu yaay fukki ni ngeen may kan moy ñam moy gi ñak moy imam bo xamne da fay toy xam nga imam suñ ko ay fa moy gi jité juma ya dedet yow mi jité kër bi imam nga bu toy nga kër yow mi jité gox bi imam nga yow mi jité daayira bi yow mi jité jamaa bi yow mi jité juma bi yow mi jité rew mi ñepp rek kenn ko nek imam nga bul to ñi ci sama la lu ma xey ci ngeen gëna dilé yow yaa ngi di rew mi rew mi yëpp gën nañu bëgg tu ñu la waye lo la def wacc nga ne ma la ko mo wacc parce que ngur dafa neex xalé yi ni day ñi ngeen ñu dé pour la tay am na jëlit nga lolu mi tek bu reey la yéne ci bi neena fukki ni ngi ci ndax may imam buy toy ñi ci gannaaw yow ma xiyam borom bi tabaraka wa taala bu fi yow da ko yalla yoyu ndax lay bugal neena ñaarel ba moy waladun aqli walidayn fala yaqbal la wasalatihi wa law ahtaqa alf raqbatin fi kulli yawm moy doom yo xamne da fay dengé wuy juro lo ci ci ko julit ni la tay mun na yalla wax na sax ci suñu reñ mi xawna man waye bo gisé ci alam bi leen ak doom yo xamne da fay jël bayam wala yaayam yobbu ko ci bëre bu bayi ko ko ñetti fal ko leen ak ko yaa doom doom gi yobbu bayam bëre ko ci ko wala yaayam la ko yaa ñe ñu ma ci ko yaa islam ci doon lolu mo islam xamu ñu alam islam tay mari doom yi dañu yobbu bayi police bayi leen fa ñe dañ leen di yaa ndax non la dundum yeneu ne doom bi dangi wuy doom yawma qiyam borom bi tabarak wa taala du ko xol bu tebe na man te ku yalla ñeu mu soxal la jëme amana allah min min asali mune ñettal ba moy kuy ramba annama li anna annama ya'kulu lumum an-nas hayyan mune ramba da fay lek yapp nit ñi fekk ñi ngi dundu jamaa bo dem problème rubbi ba nek ci bir moy kuy yaa kuy yaa ñew ci ki wax ko li dem ci kala wax ko la ne jaxé nit ñi kër yi ma bino ba ndé ramba ji juma yi am na problème di ramba ji rew yi yapp na ngi ramba ji yeen fi ne kuy ramba mu ngay lek yapp nit ñi fekk ñi ngi dund yow ma xiyam borom bi tabaraka wa taala bu ko kon ba ti yaa ma subhanallah mu ni juroomel bi moy kuy sédé sédé tiaxaan kuy wax waxi tiaxaan tey ñun ana julit ñi tey wax boo xam ne amul njëri mun nga cee enn suma ba nga woon di wax waaye juróomi minute moo ko toog déglu kuy waaye ci yàlla juróomi minute waaye wax ju amul njëriñ nga xam ne amul na njëriñ amul njëriñ ñu koo wax mun nga cee enn di wax ba nga woon jot loolu du leen dikkoo julit kon julit ñi nañ jël laat ci seen diir ñu jël koo xam léegi képp koo xam ne da ngay seere seere caaxaan di wax waxi caaxaan léegi yow ma xiyaam dañ lay dekkal nga mel ni ak xaj xaj mooy lan koo xam ne in taamil bu yaxas aw tadam ko yaxas fu mu tabaal lamin baa ngi génn soo ko soŋalee mu ngi génn lamin yaa boo ko soxla mu ngi génn lamin loolu mooy mandarga kii mooy koo xam ne aduna la doon wax rek lu am fula lu am fula mun naa yéen ci grand place di wax soo ba nga wax wax dara amul ci ñeen loolu di dikkoo julit yeneen ci bi ne juróom benneel bi mooy naan ko ci sàngara mu ne kooku moom li
جبريل من عند
amul jang mune ma xawma bakkar mu tor konté na ko sama mo ko konté Allah miga inena indi ala muhammad al matri wa ala muhammad man arafa allah wa yasi miga inena man xamna tokki ndoxi bo asaman ci di taw tok bu nek mën na ko konté ba xamné ni la tollu mune way konté na bakkar ko xam yalla diko may xam lu tok ko wone man xamna yalla di moy yalla mune man setna bakara man ni kay xamul ko sira bin neena ana a'lamu 'adad al-bahr kullaha wa a'lamu sunuba man yamlu zakata min mali mune man de xamna dusi geedi ñaka la sira bin mune xamna dusi geedi ñaka la man na ko konté waye konté na bakara ku am ala al-bayt ko gene ak xamul ko mopi ana julit ni tay bangi def nañ ko ala do fess faté nañ sa ala ci wara gëna xat julit ñangi son so dina ci li arabi am nañ xaar defal nañ ci li ba rafet defal nañ juma yi ye jang akol lu neex julit ñangi son ñu xam ko dimbalé wuñ leen julit ñi legi ñen ñi julit dimbalé sax ci wara arabi dimbalé wuñ leen subhanallah ndax islam moy wax rek islam wax na ju and nañ jëf taqir bu deug do mo islam hasa'il nena ana a'lamu hasanati kullaha wa a'lamu jazaaha wa a'lamu 'adada sunubi man yasra muhammadu haqqan wali mun man de xamna bakari hasa'il nena man xamna jëf yu bax yeb liñ ci wara fay ci tiyaru ñu ñu xamna mun wa xawma nak bakka nan ka ci sangara ak ko xamna dafa dege ñaar way lu mu tok lim na xam sa loxo amna benen riwaya bo xamne daf ne sittatun min an-nas la yajalisu ala sirat jurom ben ngi ñoo xamne bu ñuy jall sirat dañuy daan bu ñuy yegg awalhum man yaqul riba moy kuy lek riba ñaaral ba moy kudum moy ku wax kudum wax waxtu julli da xamna yoonam nekku ci julli al kaazib moy ñeentel bi moy kan ka bo xamna du wax deug naka mo kaafir lay ku dox bokku gi dima jaxale ma ñu sakkat ku genn asaka ak ko xamne da fay lor dekk lo wax ak ak lako ko da mu ne ñi ñepp bu ñu jall ci la kel dañu daan bu ñek su fekke jangal ne li nga deug ko da nga xamne ko l'islam dugu wax rek waye l'islam du julli rek julli nak wa dopp bi su julli ci bokku lo waye gannaaw koy julli nak julli dafa wara def ci yow bayna salata ala al fasa yo nuka kep kuy julli war nga ngor golu ba amé ci ko l'islam bi ci gëna re ci bakkar yi moy ni ñu tuddé xel mu yomb lool nga xamné la ma ñay def xel yéne ci dafa tok sahaba yi wër ko ben sahaba jox né ko ndax julli dana na sangara ko na man na am dé mu né ndax julli dana jaamu mu né man na am dé mu né ko ndax julli dana xel mu né ko dé dëgg defal fenn mo gëna yomb ci bakkar té mo ci gëna graw waxu do dëgg kon jikko julit ñi tay waxu do dëgg ñu pour ñu du dalé ko wax dana ñëw moy du ñëw julit ñi tay lañ la yé bara sangam moy du ñëw waxi julit ñi lañ bayé sel xel bu baax gis nga fenn waxu do dëgg ci la bokk waye waxu do gënu ci la bokk gëlen bu taxalé ni man julit la té jëfëndé ko wu ci ko l'islam koku fenn mu reey reey la motax na fiqi bañ ñëwé dañu wax gëlen bi nako ñun dé iza ja'at al-munafiquna qalu nasharu innaka la rasulullah wala ya'lamu innaka la rasuluhu wala yas'al innal munafiqina laka ñom dañ ñëw yëne yëne bi yow yëne bi yalla la tay yalla itam xam na la yëne bi yalla mu na fa tay ñoo fex xala lu ko dëgg wa lañ dëgg yalla yëne bi yalla la yalla itam sé dañ yëne bi la waye lu tax yalla dañ ñoo fex waye li wax gëmuñ ko kon ne ka nit wax lu ñu lu gëmu même bu doye dëgg sax fenn na kon julit la yom la ci la may waye bu julit war na bu gëru mu xam jikko l'islam mu ko jëfëne ko naka ñu lamagne li nga xamne mom la julit ni yore rek talal ko tay da nga gis ko xamne li mo wax ci ngeen be wax ju amul ngir am na li ñu tuddé comédien c'est l'intérêt ñu bëré
wax lo xamne dara bu ci dem nit ñi dara sétan rek man lañ ci jël sen ta wax ci julit ñi tay ala julit ñi benn minute wala ñaar man la ko jël ku jàng alquran wa dunya lolu ñu tim bu ne la ci julit ñi ku bëgg jikko wo jikko l'islam yu ci bëgg lan ko bari yalla ci bina sallallahu alayhi wasallam ma yadman ma bayna ni'ayni wa ma bayna rijlayni adla lahu aljanna mutafaqun alayhi yalla ci bina neena kep ko xamne tiyel nga masalla nañ wi tiyel ma li nek ci la diga ta tanki mu ne ma waru la aljana man ma la dara ci aljana mu ne kuma tiyel sallallahu alayhi wasallam waxum do mo xale waxal lu am fayda waxal jub bu yaa kuma deel ni ci sa digënté tanki nga duggal ko foko wala duggal yeen dina man ma la garanti aljana ma la garanti aljana mata mo an bu jabal yeen dina ko yoni yaman bim ko yel ne mu jël dara sa wa ñew ni yeen dina sallallahu alayhi wasallam denk ma fala ma dem yeen dina ko ma lay denk bo demé nga tiir ma sa ki salam ni xamna mo an wax ya baqa wa ya mo mu del ci wa nako denk ma yeen yalla yoni yeen dina sallallahu alayhi wasallam yow ni yalla la fay ñak yow xam nga ne kenn du dugg safara nur sallallahu alayhi wasallam julit ñi la may nañ ko xala yow yunus sallallahu alayhi wasallam neena ci andi bo xamni ak yene xudini mo ko lesti neena ida ahaba ida ahba ibnu adama fa ina al ahda kullaha tukafir lidan taqul ittaqillaha fina fa inna ma na'ru bika fa in ittaqanta istaqamna wa in awajta awajta mutafaqun alayhi yeneu mu ne sallallahu alaihi wasallam dama ara bu xeye kerem yi yeb dañu wara ñe ñew ci lamay ne ko lamay dimbali ñi ngir yalla di jup ndax so jubé ñun ñi jup ndax ñun ci yalla lañu andu tank dina ko wax lool loxo dina ko wax lool bëd dina ko wax lool lamay fexel nga jup bakk ñu ci yalla lañu ñaata nit ñoo nekk ci kasso ba ta fekk seen lamay ñu ko duwa ndax lamay bi rek mo dugg kasso loxo bi dugg tank bi dugg ñam ñepp ci bi ñaata leen nga fekk yeen di door door yi met fekk sen lam la leen ko yobbe waxi leen baye xal ci lam bi julit da fay wax deug julit da fay wax ni jëm julit da fay wax ni ko jëm julit da fay wax ni dama ya yalla ni yalla dimbalé yalla ni yalla may jëg ak top yalla ni yalla jox ci ko l'islam rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar allahumma anta al-awwal falaysa qablaka shay'un wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay'un وأنت الزائر فليس دونك شيء فقل لنا يا أول يا آخر يا ساحل يا باطل أنت ولي ونسيرا ونعم المولى ونعم النسير اللهم إنا نسألك بفاتحية الفاتحة فتح التام وبالغاتبية الغاتب فتح الختام اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من خير وعمل ونعوذك من النار وما قرب إليها من خير وعمل اللهم إنا نسألك رداك ورد نبيك ورد أشياخنا ورد والدينا اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين وقل السلام عليكم.